yes moo leen vidéo bu gaaw entrée autoroute Sénégal lu tax autoroute yi bëri problème entrée autoroute fii doo daan la waaw fee lañ war a daw ña ngi fay daw entrée autoroute moo nekk entrée rond point tey jii man awma priorité bu ma ñëwee fii oto ñëwul mën naa dugg mais bu dee oto day ñëw damay taxaw léegi fii nag booy génn ma signalé ndax damay génn mais am na benn vélo bu nekk sama kii maa ngi koy gis def attention parce que moom ñoo bokk tamit doo daan ralentir nag doo daan yii de moom moo tane yu Sénégal yi waaye sa oto bi du ko fekkee comme ñii dañuy jéggi ma dëgg sama frein nga lii tamit danga koy xam boo ñëwee si passage piéton seen nga leen rek ñu xaw ko jege nga ralentir nànk taxaw bàyyi leen ñu jàll yaa ngi comprendre bu ñu jàllee nga dugal sa vitesse nànk premier waaw may leen ñu jàll doo daani loolu lay jëriñ passage piéton yi loolu lay jëriñ pour maye mais nag ku dul daw nànk doo ko teel a xam doo daan bi nga ralentir jég si nànk bi vidéo bi gàtt na mais am na jàngale bu am solo bu si am muy doo daan ralentir kon boog see you guys abonnez partagez les vidéos commentez